tegee sa téléphone bi ci la may neex. waaw waaw parce que ci ngay concentré wu. loolu may du doy partagé nga ba pare. ah ñu dem partagé naa de waaw. ayca kon dëgg yàlla. kon jeex na ñu ñëw ak mariage u Pape Abdou Cissé ak ki nga xam ne moom mooy Marie-Louise Diaw polémique bi nga xam ne am na ci waxtaan nañ ci bés yu ñu génn waaye polémique bi mooy ñu bëri dañu doon wax ci divorce boobu doon wax ni li ko waral bokk na ci ki nga xam ne moom mooy Marie-Louise Diaw li mu doon bañ mooy liggéeyal ki nga xamante ni moom mooy gorom ak li nga xamante ni doon nañ ko wax moo di maanaam dafa frenkulaay woon bokkul ak jigéen ñi nga xamante ni dañuy xëy di fóotal seeni borom kër toggal seeni goro yi li mel loolu moo nekkoon polémique bi mais tey dañu déggaat ki nga xamante ni moom mooy Adamo mu ñëwaat ak ñun ci divorce bi daal di xamle ni li nga xam ne ñu ngi ko doon génnee comme information lépp dara du ci dëgg xanaa rek Pape Abdou Cissé moo am nu mu doxalee ni mu doxalee nag ñu ne lan la dafa xamante ak benn xale bu jigéen di doxaanante ak moom ci noonu nag Marie-Louise yëg ni jëkkëram mi ngi tàmbali ci doxaan ak ki ni mel mbir bi metti ko mu jàkkaarloog moom am baat yoo xam ne sekk nañu ko ci loolee la coow daal di am ba jàppante am divorce daal di am loolee mooy information bi nga xam ne Adamo indil na ko Jimbori ban jàngat nga def tey ci divorce bi ak li nga xam ne moom la ñu wax ni moom moo waral divorce bi. waaw xam nga kii aji saa bu coow amee oui ci sëy ñu ne ñaari way dencante am na xuloo li leen tas du doon xuloo bi quoi li leen jotale waaw du nekk lool du loolu moo leen di tas waaw xamoo loolu lan moo leen di tas. wala saa boo jotee ak sa jabar wax bi bu xuusee beneen wax ngeen di wax ba yéen ñaar ngeen jàppante ci mais du doon wax bee kese. day fekk am wax bu ko jiitu. waaw nekk xam am nga nga tey jàppal sa morom waaw ba pare. déedéet xam nga tey da nga doon doxaan waa jàpp naa la ñaar yooyu wax sëy munu ci tas. waru cee tas. non waru mën na cee wa tas. jaakaaruma ni sëy war na si tas mais souvent léeg-léeg femme bi ak Pape Abdou Cissé kan moo ci tooñ moroomam nga foog. kan moo ci xoola tooñ Pape moroomam? Abdou dañ bu doon ne ki doxaan xaaral kii Pape jàpp Abdou ko. bu doon doxaan Marie-Louise ñëw ba tiim ko muy doxaan am gel léegi mu ñëw wax ko léegi Pape Abdou ak Marie-Louise ci dundin ci yàlla mi ñu bind ñoom ñaar nga defe ne kan moo tooñ kan moo tooñ bu Marie-Louise moo tooñ Pape Abdou ci naka parce que yàlla moo may Pape Abdou mu wuti jabar dëgg la. mais léegi Marie-Louise ndax Pape Abdou dafa matalewul foofu moo waroon a nekk débat bi su fekkee Pape Abdou bi muy dem di wuti matalewul jigéen bi mun naa xuloo ci matale bu ñàkk a matale gi diw ñàkk mataloo nangam bëgg fee indi nangam di nga ñu indil coono mais bu dee Pape Abdou matale na moom am na droit dem defi ko am na contexte boo xam ne bu ko Pape Abdou defee moo tooñ Marie-Louise parce que dafa am foo xam ne milieu bu dee dafa am benn façon milieu boo xam ni Marie-Louise dafa fekk Pape Abdou te ay nawlay Marie-Louise dañ fay nekk ba loolu mën naa jural Marie-Louise Diaw ay nawle ay moroomam yàpp ko ba tey Pape Abdou moo tooñ mais doxaan bi tax ñu naan doxaan su fekkee Pape Abdou moom la def Marie-Louise amul droit wax ci dara léegi Pape Abdou Cissé est-ce que moom xam na carrément lan la fi quoi waaw lu tax nga wax ko. non su fekkante ne man Pape Abdou Cissé dama lay wax rek sama xalaat nag laay wax ñëwal. xam nga Pape Abdou su fekkee jóg na bay dem di doxaan comme ni ko booy yi di defee nii ak ñenn ñi Pape Abdou dañ ko war a laaj ndax xam na moom li mu doon fii Sénégal. waaw parce que am na loo xam ni toll na ci quoi mais xam nga fii mën nga am 25 ans te li war borom 50 ans wala 55 ans moo lay daal di war comme exemple Sadio Mané soo ko fekkoon muy taxawaalu fii rek li ngay boo waxee Sadio dama kaa fekk muy taxawaal di def naka su dul noonu kaala ndax lan li mu apporté ci Sénégal moo tax mu affaire am munu ko defee noonu quoi. ambassadeur la. waaw léegi Pape Abdou Cissé léegi bu ñu xam nga tey bu ñu duggee ci débat doxaan bi mun nañ ko tooñ mais bu ñu duggee ci débat wu nan la yoree jabaram
ban fréquentation la war a wutaat ak moom poids bi mu toll ci Sénégal boobu mun nañ ci débat. du dëgg mais diw dafa doxaani comme ni ko ñee di defee aada si ndax nga xam ne moom boo ko fayee rek mu ñëw di wax xam nga waxtaan aji ma wax la est-ce que xam nga dëgg-dëggi waxtaan dafa am ñu war a wax ci wax am ñu xam ne wax ci wax waru leen bien sûr léegi bu dee Pape Abdou Cissé ni mu toll ci Sénégal ak Marie-Louise fa mu ko fekk xam nga Pape Abdou Cissé bi mu ñëwee dafa am fu mu fekk Marie-Louise Diaw du dëgg mu jëlee ko fa indi Marie-Louise Diaw tamit dafa am fu mu fekk Pape Abdou Cissé buñ fa fekkantee ñoom ñaar fan la mooy ñu nekk ñoo xam ne fu ñu génn nit ñi seetaan leen yàlla may na leen ci loolu léegi bu la yàlla mayee loolu est-ce que yow war nga mën a doxalee beneen façon doxalin ba sa jabar di ko gis bu dee milieu bi mu ko defee milieu boobu day ñàkkal fayda jabar ji am na droit xuloo ci mais bu dee milieu bi ko Pape Abdou Cissé defee kooku moo Pape Abdou Cissé dong la ak jigéen bi ak Marie-Louise ñëw génne ko ci toile bi Marie-Louise tamit am na lu tamit lu mu desee comprendre kon wax dëgg yàlla mooy xam nga sa jabar sa jëkkër am na droit wuti jabar bien sûr du dëgg si kaw bu matalee say mbir am na droit am ñeenti soxna waaw léegi si kaw bu matalee say mbir yow tamit si kaw sa jëkkër tamit am na droit wuti beneen jigéen ci kaw nga matali mbiram ci kaw mu attan ko non déedéet yow jigéen bi nga matal mbiram est-ce que xam nga am na jigéen ñoo xam duñ fóot duñ paase duñ togg duñ wax bu neex xam nga lu ma la wax chaque jour ñi ngi ci problème. waaye fóot ak paase yooyu yëpp l'islam non xaara xam nga tey fóot ak paase buñ nee l'islam waxu ko mais loolu mooy bonus la boo xam ni bu ko yaay defee ci sëy day compter ci doomam du dëgg léegi dama ne xam nga biñ ko indee yàggut mais dama ne su fekkee jigéen góor dalaa takk nangu woo ko defal dara léegi lan la lay doye yow dara doyewu la dara xoola góor buy gàddu jigéen xam nga pour lan la mais aji est-ce que xam nga am na benn affaire boo xam ne yéen da ngeen ko desee comprendre jigéen est-ce que xam nga saa bu sëyeeg yow bu defee 10 ans yaag sëram a yam waaw bëggeel amatu fa kon amatu fa xoola saa boo sëyeeg góor léeg-léeg mun nga sëyeeg góor mu def 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans sa sœur la laa wax kii sa càmmañ la bëggeel ba nekkatu fa xoola booy doog a seetu xoola ni waa ji di mel xoola ni ngay mel boo leen jegantee tuuti sax leneen xew mais boo leen demee ba mu ngeen tëdd suba ba ngoon du la wax dara du mu lay xool nga koy xool sœur duggul waxal sentimental amatu fa non dégguloo ma xoola loolu ak kum si mënti doon laajal ku la neex kon yéen ñi yàgg ci sëy loolu ngeen di dund yéen ñi nga xam ne sëy ngeen fukki at déedéet dama ni sëy ak sëy boo mën a gis bu xasee yàgg tuuti sœur nga sœur la lay jàppee taxaw na taxawaayu sœur léegi nag jigéen bi waa xaara jigéen bi ban affaire lay am ba waa ji di ko bàyyi xel xam nga tey jigéen ñi dañoo juum est-ce que xam nga jigéen dañoo juum léegi dafa am ñu xam ne dañoo comprendre woon ni sëy bu xasee def 3 ans wala doom ñëw ak yooyu waa ji xëy na li mu daan sentir dootu ko sentir. mais loolu ku jigéen ki mooy bee salaat rek defaraat ay mbirum. ay waa kay léegi xaara ku jigéen ki. waaw dafa am ay affaires yu mu daan def yoo xam ne waa ji day ñëwaat comme bees. léegi nag sa jigéen ñi dañ kaa jaawaleeg dañ ko jaawaleeg yokku taat jaawale kaag yooyu ñuy defal góor ñi ñu leen yoomloo yeneen yi ñuy def seen awraat nangam dañoo jaawale. astuce yi. waaw dañ ko jaawale xoola góor. xoola góor boo mën a gis ci àddina booy sëyi jàppal ni booy sëyi jabar ngay doon mais bu yàggee tuuti te defoo li la war sœur nga fay doon comme sœuram léegi nag yow boo bañee doon sœur da ngay taxawaayu yaay ci côté communication ak côté ak lépp boo taxawee kanamu taxawaayu yaay da ngay gis ni di nga am lu bari parce que jigéen bu xewaat rek xoola balaa góor gi ngay ñetti xew yi di am fekk na góor gi paase na lépp dootu la mën a indil kenn
parce que xew bu njëkk bi mooy bi mu la njëkkee indi. du dëgg foofu tamit nax da ngay jéem a naxante pour bu mu am daara loo xam ni day jóge ci yow ci wax ju naqari di dem ci moom xanaa am loo mbëggeel. est-ce que xam nga lan moo koy dindi. wax ju xam ne da góor gi da koy bàyyi ci bopp bi. wax ju naqari. non dafa am wax yoo xam ne day des ci bopp bien sûr. buy des ci bopp bu la laalee ban plaisir lay am ci yow. dara parce que mook jàpp jigéen dóor suba ngoon ba guddi. waaw du la bëgg xam nga góor. bu fexee loxo bi gaaw te lu jabar ji nekk mu yërëm ko mu jàpp lu diis mu jàppal ko rek góor googu du neex a bañ. dëgg la. góor bu loxo bi gaawee nangoo joxe lekk nangoo joxe naan mettre la en l'aise. yërmande ak wekk waaw fu yaatu nga mu teg fa jabar ji li ñu am ci kër yëpp mu defal ko jabaram. góor googu du neex a bañ. dëgg la. mais jigéen bu tontoom neexul bëri lu muy lijjanti soof yaa ngi dégg pour xoola ñetti xew-xew yi bala moo xew fekk yow bagee nañ la wala ñu indil nañ la keneen. comprends nga li ma la wax parce que xew-xew bu njëkk bi mooy bi ngay doog a sëy si. foofu moom yaay neexal xam nga parce que waa ji da lay bëgg foofu fi ngay convaincre waa ji ci lépp foofu ngay fexee tamit xam léppam xam li mu bëgg xam li mu bañ xam loo xam ne bu ko amul wuti ko. yooyu yëpp mais léegi jigéen ñi duñ gis lool. dañuy ñëw rek ne la tëj naa bunt bi fii kenn waru fi mun a ñëw nangam. mais lu ma lay wax te wax la ko. ñun takk ñu sëyu Marie-Louise Diaw ak Pape Abdou Cissé. mais mun nañ ci wax ci lenn mooy Marie-Louise yaa ngi dégg. Pape Abdou bu ko yablu ci ay nawleem mun na yëngatu nag. du dëgg. dëgg la parce que moom tamit mais Pape Abdou aussi bu fekkee def na li ko war. Marie-Louise di ko defal la ca war vraiment yaa ngi dégg. am na droit takki mais ak fan la war a mën a dem. ak ban milieu la mën a fréquenter. kan la war a takk. ak déedéet. ak non xam nga ki nga war a takk. du xam yow nan nga ko war a takkee yow yaa koy wan ni ko nii laa lay takkee. su bëggee mu def lool su bëggul walu laay xam di. jigéen ñi bëri nañ bu dee aussi moom àndul ci fréquentation peut-être parfois nga gis góor ñi ñu dem di doxaan koo xam ne dañu koy bëgg a takk. mais milieu bi muy dund peut-être ki jiitu du bëgg nga takk genre jigéen yu mel noonu. parce que Marie-Louise aussi ku mën a wax xam ne moom it célébrité la. am na lu mu def ci réew mi te aussi am na loo xam ne moom lay représenté. tey su fekkee Pape Abdou Cissé dafa bëgg a dem doxaan kenn koo xam ne peut-être dafa nekk ci beneen milieu boo xam ne mën na saltel derem aussi am na droit défendre famille défendre jëkkëram pour mu bañ a dugg ci yenn gu tey. xam nga lenn moom dinaa la ko wax. mooy. jigéen ñi nekk célébrité yëpp. bu fekkee bi ñuy sëyi dañoo yóbbaale seen succès ñoom ñëpp dinañ ñibbiwaat. dëgg la succès sëyul. gis nga jëkkër. muy góor muy jigéen. gis nga jëkkër. waaw xam nga succès da nga koy bàyyi sa kër baay. dëgg la xam nga juddu bu rëy da nga koy bàyyi sa kër baay xam nga yax bu rëy da nga koy bàyyi sa kër baay mais yooyu yëpp bu demaalee ci sëy bi du dem. bien sûr parce que ku nekk dafa am looy jaay sa morom. non góor boo xasee ñëwal. juddoom la res mais sa judd bu fa naree feeñ rek mu dégagé la. bien sûr ndax doom di fa judd santam lay yor. waaw parce que foofu yàlla sax daf laa wan ni fi ngay dem nii sa sant doxu fa sa sant jëkkër moo fay dox. soo fa bëggee doxal man la Marie-Louise Diaw man défilé naa fii maa fi gotoon rafet def naa kili bu nangam mais yow Pape Abdou du ko gis de walla taar xam nga kan moo koy gën a gis ki nga xam ni. xamul yow xamul loo doo. xam dalaa séen taar dañ koy séen mooy boo ci tegee sa loxo taar ga jeex na. dëgg la gisoo or boo demee ba teg ci sa loxo sax leneen ngay xool. mais gisoo booy ñëw di ko wut si doo bëgg lu dul teg ci sa loxo. mais ginnaaw boo ci tegee sa loxo ba pare. li nga bëgg mais leneen ngay xool. dëgg la mais tey est-ce que góor war na doxaan jigéen wala mu takk jigéen may ko dara ba pare bëgg ko nangu parce que ñi ngi dégg tey Adamo ne kër gi nga xamante ni daf ko mayoon bi mu ko takk parce que joxoon na ko 30 millions jox ko ñaari oto après mu utal ko kër goo xamante ni Marie-Louise la ko may. divorce am mu ne dafay nangu kër gi ci waxu Adamo. tey bu dee loolu am na te ñoom ñaar doom dox na ci seen diggante ndax loolu tey war na mën a dem ba loolu di am tey nga may jigéen kër wëlbati ko ne da nga koy nangu ndax fase nga ko. xam nga Adama moom. booy wax dañuy wax ci ginnaaw waxu Adama. parce que Adama moom lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la day fen dafa mën a fen daal. lu dëgg mais bu fekkee Pape Abdou Cissé dafa may Marie-Louise
te Marie-Louise Diaw bi muy nekk Miss xaw ma ñu koy interroger expérience boobu mi ngi ci moom ba léegi. may googu Pape Abdou mënu ko jëlaat. léegi loo bëgg a wax. may mënoo ko jëlaat. parce que xam nga loo xam ne daf ko may. mu bokkoon ci can gi. waaw. non bu fekkee Marie-Louise moo toog ni Pape Abdou Cissé bëggatuma la Marie-Louise day delloo kay. dëgg la bu dee looloo am. waaw bu dee lool moo am. day delloo li mu ko joxoon. parce que Pape Abdou day taxaw fële ne ko man boo bëggee nga dem delloo ma li ma la joxoon nga dem sa yoon. mun na nekk mais bu dee Pape Abdou moo bàyyi foofu duñ ko jox dara. dëgg la loolu moom am na ci. waaw moom nag dafa waroon leeral ba xam. Marie-Louise Diaw moom moo ne Pape Abdou may ma sama baat. mais tey ñaari version yi am ñu ne kii ku góor ki da doon doxaan. ne ku jigéen ki dafa bañ a liggéey. ñaari version yi am lan nga jàpp ni moo ko waral ku nekk sa camp dafay génn wax li mu jàpp wala ku nekk da nga am koy yónnee. non xam nga ku góor ki di doxaan yoonu Marie-Louise new ji. d'accord mais ku jigéen ki bañ a liggéey tamit loolu ci Sénégal fii wax dëgg yàlla su fekk jëlal ko mbindaat. waaw. bien sûr. bu dee bëgg nga ko jëlal ko mbindaat. jëlal ko jànk. fii ñaata nit ñoo la fi seen jabar nekk feebar. ñu jël ay nit ñuy liggéey lépp. ñaata nit la fi seen jabar nekk mën lépp ñu jëlal nit ku koy dimbale ci yenn yi. bëri na loolu du dara. benn loxo mënut a def. waaw mais xam nga tey sëyu Sénégal. est-ce que xam nga ñan ñoo ko yàq. ñan la yenn jigéen ñi. ci naka ñenn ci jigéen ñi. ci naka. aji nit mun na la gis léegi sa sëy bi ngay sëy nii. xam nga yàggagul yàgg yooyu. moom mu bëgg a dugg. si saa si te xam na la de. dafa bëgg a dugg. léegi góor gi bu ko yëgee gis kee bëgg a dugg. dalay jàppe ni toogal mbaa nga dem. bu dee góoru fokkat. bëgg a dem ca kee. parce que dafa am góor yoo xam ne boo leen wanoon fukki jigéen na leen tànn ci kenn. buñ tànnee kenn ki ba pare bu ñu ñibbee tëdd juróom-ñeent yi ñu bàyyi la seen xel di nekk. dëgg la am na. du dëgg léegi nag bu fekkante ne ñoom ñaar ñu sekkalante est-ce que amul ku doyal. doyal nag saa boo ko gisee ci sëy am na kuy def lu arrangé wul moroom bi bien sûr. doyal day am de léeg-léeg da ngay nekk ci sëy. la plupart góor ñi lay doon nag xam nga. doyal la plupart góor non am nga jigéen. xam nga tey fii Sénégal dañu gis benn affaire mooy sëy bu yëngu dañuy jël lépp teg ko jigéen ki. moo def lii moo deful lii moo def lii moo def parce que da ngay faral di dégg ñoo xam ne dañu naan sëy 90% yëpp jigéen moo koy wala 97% yëpp jigéen la. góor bu ci amee 3% la ci am wala 5%. kon loolu li ñuy bëgg a wax mooy jigéen moo war a def lépp ci sëy bu neexee moom la bu naqaree moom la mais parfois mu am góor ñoo xam ne kenn mënu leen neexal kenn mënul dab seen bànneex et aussi dañu lay toroxal wala ñuy def lenn loo xamante peut-être yow it du la arrangé te aussi boo leen bëggee topp ci loolu bu yàggee ñu indi la goitre wala leneen léegi nag balaa caag ku bu fekkee da nga doyal wala mbir mi arrangé tu la nga dem gënu rafet. voilà sëy boo gisee goitre am ci. waaw ki ci am goitre. waaw xamul rôle am. ci naka. waaw ci naka. xanaa am loolu sëy ay norme la. xoola yow c'est que jigéen muusul sooy ñu si ñenn ñu bëri muusuñu. góor yi tamit am na si góor yi xam ne muusuñu. léegi foo ko xoola sëy bu démarré. dafa am contexte boo xam ne boobu la sëy bi war a doxee loo leen ci dolli yi seen bénéfice la. ku nekk da nga war a xam li la war. waaw kay boitre du la ci fekk. xoola kay góor boo juróon fukki doom. di def li nga war a def. di wax li nga war a wax ak moom mu lay fekk fi mu la war a fekk xoola pour mu yab la du yomb. dëgg la xanaa am loo góor mun ngay foog moom mun ngay ree ak moom mun ngay def lépp mais xam nga góor kal la ragal ki nga xam ni li nga ko war a defal saa su nekk yaa ngi ko koy defal musula tee soññ da lay ragal. mais bu dee lu ne moo lay soññ wax dëgg yàlla da lay ñeme. demande yu bari. waaw demande yu bari. da lay ñeme quoi. mais nag dama lay wax ne la. Sénégal fii sa moroomu jigéen mooy tax sa jëkkër doyal ci yow. am na jigéen ñu xam ne nii tamit liñ lay wax ak liñ lay def xoola waxuma la ñoom nga doyal ci ñoom de da ngay boole jigéen ñëpp doyal ci jigéen.
am na góor ñoo xam ndax li ngay dund ak ñoom. am na góor yoo xam ne doyal nañ jigéen. jigéen lañ doyal waaye am na jigéen yoo xam ne aussi doyal nañ ci ay góor. te buñ leen waaw mais nag xaaral ma wax la ci seen biir néegu sëy. mais nag xaaral ma wax la xam nga tey jëkkër am na loo xam ne boo ko dul defal bu rombee ku ko koy defal rek këf na ko mënatoo ci dara. boo leen juróon téeméeri doom dootu la xool. day mel ni ku ko tayut. nga naan da koo liggéey da ko non dafa dem fële xam nga góor jàmm la bëgg su ko mënee am ak su ko mënut am yépp mais xam nga Sénégal ñaari affaire moo fi nekk. xam nga loolu. xoola musiba bu rëy moo fi nekk ak genn wàllu musiba. léegi ñaar yi yaa ciy tànn benn rek parce que ñaar yooyu moo fi nekk. yow kay da ngay tànn musiba gu rëy yi wala musiba bu ndaw rek mais Sénégal ñaar yëpp musiba la. mais boo amee musiba gu ndaw moo la gënal musiba gu mag. ñëwal ci divorce yi Jimbori ñëwal ci Jimbo ci divorce yi. gis nañu célébrité yi d'habitude seen sëy du yàgg. bu duré 3 ans 4 ans 5 ans après nga dégg divorce. ndax tey da nga jàpp ni peut-être xemmem dafay dox ci seen diggante ñoom ñaar que muy ku góor que muy ku jigéen wala ku ci nekk dafa am loo jiital maanaam ku góor ki toppee ku jigéen ki taar ku jigéen ki toppee ku góor ki alal. parce que lii xew ci diggante Marie-Louise ak ki nga xam ne mooy Pape Abdou Cissé dafa nekk loo xam ne lu metti ñu bari la ndax ñoom ñaar ku ci nekk doon nga wane mbëggeel ci sa moroom. ndax demoon nañu ba Pape Abdou bu daan feccal Marie-Louise dañ koy filmer bu ñu paree dugal ko ci net bi. yenn jeux yoo xam ne dañ ko daan def dugal ñu koy dugal ci net bi dem ba sénégalais yu bari ñu ci bari sax amoon ci ay envie sëy wala am borom kër ndax ñoom ñaar ni ñu doon dundalee seen relation tey ñu ne sëy boobu jeex na parce que divorce am na ndax da nga jàpp ne tey ku ci nekk dafa am looy ut ci sa moroom kenn ki peut-être mu ut alal kenn ki ut xemme mag yooyu. xam nga célébrité yi. ñu siiw ñu góor ñi célébrité yu góor yi dafa am ko ci wax lu am solo. mooy. xam nga célébrité yu góor yi. li ñuy def jigéen ñi nga xam ne duñ célébrité xam nga ko. luñ leen def. luñ leen di def. ma ni célébrité yu góor yi. dañuy dem for jigéen boo xam ne bokkul ci célébrité yi. di leen def lu métti. di ñooñu li ñu am ñoom ñu koy lekk duñ leen jox dara di leen teg lu métti. bien sûr du dëgg. dëgg la. xam nga góor ñi dañ koy def. bien sûr jigéen ñi tamit noonu la ñuy demee wut ko xam ne bokkul ci ñu siiw ñi. ñooñu tamit di leen teg lu métti di leen dóor di lekk seen xaalis. dëgg la. dafa làmbeer. gisoo célébrité yu jigéen ñi seen jëkkër yi ñu am dañ leen di dóor di leen xoj duñ leen jox dara. lu ñu am ñu yem ci. célébrité yu góor yi tamit di ko def ñu nga xam ne duñ ay célébrité nii lañ defante mais bu ma sañoon ñu siiw ñu jigéen ñi nañ leen may ñu siiw ñu góor ñi. célébrité sëy ci seen biir. gisoo ñu góor ñi luñ def jigéen siwil yi loolu la góoru siwil yi di delloo suñ jigéen ñu siw ñi. kon fayante bor la. fayante bor la. li ñuy jóge fële rek mooy kii mi ngi mel ni booy siyaare ji rek day am ko teg bàkkaar am ñu ñëw jël si ko rek. loolu la quoi ba pare jigéen ñi siiw ñi dañoo am benn problème. xam nga ñoom boo xaree seen xol yi da nga ciy fekk Bassirou Diomaye Faye. mooy président. waaw moom lañ bëgg. te boo xaree ba xolu Bassir doo leen fa fekk du dëgg. te boo xaree xolu Tumaani fekk leen ci. ñi leen bëgguñu ñooñu ñi ñu bëgg tamit ñooñu bëgguñu leen. moo tax chaque jour kooku fooyee leen. d'accord parce que xam nga succès ak alal pour góor ñëw jël si ko dafa yomb. wax dëgg yàlla. dëgg la de. waaw en tout cas lu doy waar. mais bëri na si ñoo xam ne ci ñoom li ñuy dund nii. coono dëgg la ñuy dund. dëgg la de parfois nga gis si ay célébrités yoo xam ne buñ la nettalee seen sëy ndeysaan nga non ñi ci yërëm gën a rëy na jigéen ñi parce que parfois ñu dund loo xam ne lu métti lay doon te duñu am fu nu ko waxee parce que am na ñoo xam ne même bu ñu divorcé dañuy préférer continuer ak sutura bi nga xamante ni moom la ñu nekk mais jigéen ñi ñu ngi dund lu métti ci seen biir néegu sëy. waaw rawatina célébrité yi. ay ca balaa am na ñu siiw ñu xam ñoo xam. ñu ne fii ñu xam ñu. jëkkër yi ñu àndal ñoo nekk ay imbécile. parce que yàlla dañuy dem tëgg di ba fajar ñëw ñu leen di saaga di leen football di dóor te fa ñu nekk lekk ak naan duñ ko fa joxe duñ def lépp de duñ def lépp tukki mu jëndal la bee yóbbu la nga tukki yow jëkkër jooju de jëkkër di da koy lëjal ba mel ni taabu bopp da koy mujjee lëjal quoi. doy na waar en tout cas c'est grave yàlla na yàlla def jàmm nit boo fekkee sa jabar muy liggéey te li muy liggéey da koy indi ngeen di jëriñoo. waaw man de bu ma amoon ku mel noonu maa lay boyalal fur ne ak a dàmp say la de jigéen buy liggéey de ku mat a bàyyi xel la wax dëgg yàlla. dàmpal ko tànkam. tane ne ku ne man de man li ma war a def man
li ma war a def aji man waaw bu ko sama jabar defee dama koy jox cër ah mais bien sûr parce que xam nga nit boo deful li la war ba sa jabar di def li la war te waxu la ko jaamu gàcce am na ayca lu am solo balaa ñoo dem ci deuxième actualité ñu dem seetaan benn